Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk merci. yombal na dem bek dikk bi ci réew mi waaw waaw. Dakar Dem Dikk. Un service de qualité en toute sécurité askan bi la yitte. Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk Sénégal Dem Dikk AIBD Dem Dikk Afrique Dem Dikk moo melu askan wi la. Dakar Dem Dikk. fa yallu yomb dox sa soxla ci karange na ko bëggee ay ca yox la ñu dee. Dakar Dem Dikk. yombal na dem bek dikk bi ci réew mi. waa Dakar Dem Dikk ñoo taxaw waa peuple sénégalais ñu ñëwoon pour seet si ñaari pare pour bépp nekk foo jëm ñu yëpp la yóbbu la foofu en sécurité sans problème vraiment affaire bi dafa jaar yoon. yombal na dem bek dikk bi ci réew mi waaw waaw. Dakar Dem Dikk. Un service de qualité en toute sécurité askan bi la yitte. Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk Sénégal Dem Dikk AIBD Dem Dikk Afrique Dem Dikk moo melu askan bi. yombal na dem bek dikk bi ci réew mi waaw waaw. Dakar Dem Dikk. Un service de qualité. neex na ci xol quoi neex na ci xol waaw Sénégal kontaan nañ trop nag merci beaucoup. mais lii moom neex na macha allah ñu ngi ñaanal borom bus chef bus yi ne lii neex na parce que mu tas rek bus bu nekk Tëngéej ba Grand Yoff fu ne lay jëm macha allah lii moom Sénégal rek la am yàlla coupe bi ñëw rek yàlla ñu yàlla may ndam chaque jour lii moom neex na trop macha allah kenn xalaatul foo ñu bi da nga ñëw dugg bus bi macha allah neex na bari na yéen mii di liggéey ci bus yàlla leen yàlla fay lu ngeen bëgg yàlla ko yàlla def ci seen njaboot yi lii moom na ko trop parce que heure bi wàcc ngeen